asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yu jigéen yi, tey suñu waxtaanu tey comme ni ñu ko sàkkoo mooy jigéen ci néegu sëyam. waaye man dama am lu ma jaaxal lool. li ma jaaxal mooy sëy yi ku nekk xam na ni farata la wala sunna la, ku nekk xam na ni mënut a ñàkk ci kaw suuf, ndax mooy mbir bi nga xam ne moom la yàlla def pour ñu ñoŋewu ñu aaru. ndax bu yàlla organisé wul woon sëy ni muy amee ak ni ñu koy defee di takkante boo xam ne bu légal la, kon dañuy mel ni ay bàyyi ma ku jot sa moroom rek wala ku xemmem sa moroom rek daal di dem def li muy def pare. doom yi duñu am baay duñu am askan, mais yàlla ci mbaaxam ak ci xereñam xam ngeen ne dafa organiser sëy, organiser ni ñu koy defee. mu nekkoon bu njëkk mbir boo xam ne mbir bu noble la, mu nekkoon mbir boo xam ne jaamu yàlla la woon, dañ ko daan def pour jaamu yàlla, waaye mu nekkoon loo xam ne lu daan diire la, lu daan yàgg la lool. waaye mbokk yi, man li ma jaaxal mooy sëy yi léegi ñàkk a yàgg bi nga xam ne moom lay ñàkk a yàgg. tey foofu laay ñëw ak yéen. sëy yi ñàkk a yàgg bi nga xam ni moom lay ñàkk a yàgg. léeg-léeg ñu mayee la doom sax du si juddu, sëy bi tas. li ko waral ci suñuy yaakaar ak suñuy njort ak suñuy baxs yi ñuy def, suñuy gëstu, mooy que ni jigéen buy door a dugg ci néegu sëy léeg-léeg du am yenn expérience yi, du am yenn xibra yi nga xam ne moom la sëy bi laaj. su ko defee su fekkente ne nii am na nu mu doxalee wala ku góor ki am na nu mu doxalee rek, sëy bi fa lay jaare moom daal di tas. nga ne damay seeti leneen, kooku tamit ne damay seeti leneen, te boo moytuwul la ngay tasee jil mooy gën a yées la nga fa bàyyi. léegi nag dañuy xool ba xam góor ñi ñoo téyewul wala jigéen ñi ñoo muñul. ndax sëy ñaar rek la am, mawadda ak rahma. jigéen da ngay sëy am yërmande ci sa borom kër, am cofeel ci sa borom kër am yërmande ci yow. ñaar yooyu bu ñu dañee rek sëy bi dootul nekk loo xamante ne dafay neex. bu ngeen gisee nag loolu lépp tamit li koy waral mooy jigéen bi buy door a sëy bu amee problème ñaare dafay jël problème am yooyu dugal ci ay waajuram. te xam ngeen ni famille léeg-léeg bu fekkee sëy bu bees la, ñoom léeg-léeg la ñuy yàq ci sëy ba moo ëpp lañ ciy defar. ndax doom dafa neex nga yar ko ba mu màgg, mu daal di dem sëyi fekk ci kër baayam ak kër yaayam amu fa woon benn coono, amu fa woon benn naqar. kooku bu sëyee bu commencé am ay coono ki naqar, bu ci dugalee yaayam wala papaam, suñu amul xel dara dañuy yàq sëy boobu. parce que dañuy yërëm seen doom, te dañu naan siiwe daal boo moytuwul sax mu ñëwaat ci kër gi ñu amaat seen doom mu noppalu. te xam ngeen ni sëy jihaad la, ku ci dee dem àjjana, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax te moom moo ko dige. kon bu fekkente ne problème am na, dañoo war di bañ a dugal ñi nga xam ne ñoom ñooy parents yi léeg-léeg bu fekkee commencement sëy la. ndax yow yaag sa borom kër bu ngeen amee problème, su ngeen ko réglé ci biir néeg bi lay yem. mën ngeen am ay problème yu bari di ko réglé kenn du yëg, mais bu xasee génn ci biti ba Samba yëg, Demba yëg, yaay ak papa yëg, amatul leen sécurité ci seen sëy amatul amaan, amatul damaan. soo taseeg nag xarit bu mel ni man wala waajur bu mel ni man, du la sëyloo, daf lay bëgg a génn ci sëy boobu, bëgg laa récupérer nga daal di wàññi ay sëy. léeg-léeg nga am ci doom, say doom bu war a am yeneen baay yoo xam ni mënuñu leen yërëm comme seen baay bi leen jur. boo moytuwul ki nga bàyyi woon moom mooy gën ki nga nekkaloon. beneen bi mooy sëy, mbokk jullit yu jigéen yi ak yu góor yi dañoo war a xam ni mbir la boo xam ne ñaar ñoo ko seet. léeg-léeg kenn ki bu ko bàyyee moroom mi rek mu diis wala mu yàqu. il faut ñoom ñaar ñëpp jàpp. te li ñu seetlu ñun ci suñu jamono jii, xëy na jigéen ñi defuñu seen devoir de, mais góor ñu bari téyeetuñu. lan lañ la santoon ci sa soxna? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu ñëwee ne ko lan mooy àqu kenn ci ñun ci borom këram, soxna si bi yan àq la ko borom këram ameel? mu ne nga jox ko mu lekk soo lekkee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne soo soloo yére na nga ko solal. mu ne tamit foo dëkk na nga ko fa dëkkal. soo dëkkee ci étage na fa dëkk, waaye feneen foo munti dëkk tamit na nga ko fa dëkkal. kon na nga ko dëkkoo, na nga ko oddu, na nga ko sàng. mais léegi góor ñu baree dañu daw seen responsabilité, dañ koo daw. soo feebaree ñu daw, suñu amee xaalis seen bopp la ñu tal, yow moom dañ lay bàyyi foofu rek ci biir kër gi. te xam ngeen ne loolu dafay tax sëy yi gaaw a tas. kon góor ñi nañu téewaat bu baax a baax. te xam ni suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu fiy jógee def xijjatul widaa, bokk na ci li mu dénkoon góor ñi, wastawsu bin nisaai xayra fa innama hunna awaanun indakum. maa ngi leen di dénk ci jigéen ñi ngeen def ci ñoom yiw, ndax jigéen ñi kat ñoom ay ndimbal leen ñeel leen. dangeen leen a takk ci faratay yàlla,
takk leen ci ay kàddu yàlla. ma ñëwaat ci jigéen ñi nee naa kër yu baree bari kii moo ko yàq làmmiñ. ñun jigéen ñi bokk na la si liy gaaw a tas sëy yi tontu léeg-léeg sax duñu tontu de mais ñooy njëkkee histoire bi. balaa ngay am jàmm rek nga yëkk sa borom kër musiba door a toog nag defe ne am nga jàmm te góor am na yenn kàddu yoo xam ne boo ko xasee ba yëkkati ba teg ko ci deram wala nga wax ko ba mu dégg ko mën na maslaa ak yow de mais mënatoo def lu ko saf wala nga wax ko parce que kàddu moo raw jam-jamu jaasi kàddu dafa metti te bu xasee ba génn rek jeex na mënatoo koo dugal. kon bëri na luy tas sëy yi nga xamante ni nii ñu ngi koy takk mu waroon a nekk bànneex ay kàddu yu ñaaw ay kàddu yu ñagas moo koy tas. mbokki jullit yu jigéen yi ñu xam ni kër jigéen moo ko mën a baaxal kon sëy jigéen moo ko mën a neexal. soo sàgganee nag bàyyee ko ku góor gi sëy bi du neex ndax góor li mu xam mooy ku koy defal lu neex moom loolu la xam. léegi nag yow ki nga war a defal lu neex soo ko bàyyee kon kooku moom dootul am lu neex sax moom ba way mën a defalaate lu neex su ko defee histoire day am wala day bari wala sëy bi dootul neex. kon biir kër boo gis mu neex xamal ni jigéen moo ko neexal jigéen moo tëdd di muñ. kër boo gis bu neex ña nga fay muñ xiif ña nga fay muñ rafle ña nga fay muñ kàddu yu naqari ndax xam ngeen ni góor ñi ñu si bari neexuñu deret dañ lay wax lu la naqari nga muñ te yàlla tax. loolu nag su amul rek si jigéen bi kër gi moom dafay daal di yàqu. kon pour sëy bi neex il faut jigéen bi téye kër gi ci biir ci kaw si loxoom ngëpp ko ba mu dëgër. saada munta am sans jigéen bu baax ci biir kër. kon jigéen dafa war a xam masuulee boobu nga xam ne moom la am ci sëy bi. àq yooyu nga xam ne moom la am te xam ne dañ ko koy laaj ëllëg yowmal xiyaam ndax góor bi buñ ko wàccee ci kaw suuf dañ ne ko demal nga liggéey. jigéen nag la ñu wax na toog ci biir kër gi na yar njaboot gi na toppatoo borom kër gi na toppatoo li nga xamante ni moom mooy liy ñëw ci biir kër gi. kon nag loolu nag bu fekkente ne jigéen rate na ko rek sëy bi dafay rate. ku la gën a mën a muñ moo la gën a neex sëy parce que mi ngi wéyaale ak loo xam ne du la ko nettali waaye nag ni mu koy muñee dafay dem ba nekk bànneex ci moom dootu ko yëg. sa kër yow rek yaa ko mën a def àjjana bu fekkee yow lu ñu la wax neex na la lu ñu la def neex na la ba pare ngay def li nga war a def sa kër àjjana lay doon histoire du am ndax benn lam du yëngu. waaye nag jigéen tamit moo mën a def këram safara su fekkee lépp ngay mer lépp ngay riposter lépp ngay jaay ne man nii laa toll wala nii laa mel sa jëkkër mënul am ci yow kàddu mënul laa digal nga def mënul laa tere nga bàyyi kër googu du neex. kon sëy bi pour mu neex yow ko jigéen ki il faut nga sacrifice sa bopp bëgg li mu bëgg bañ li mu bañ mu neex la mu naqari la. gis nga góor dafa am lu am solo loo xam ne boo ko bàyyeelul munoo fexe ba sëy bu neex muy baatam kàddoo soo ko bàyyeelul sa sëy du neex mukk waaye yow tamit ku jigéen ki soo munta muñ sa sëy du neex. kon sëy pour mu neex jigéen moo ko yare. beneen bi mooy jigéen ak yar doomam. man damay wax li olof yi di wax ku ñurug sa jëkkër yekk sa doom. pour nga am doom ju baax il faut nga nangoo sëy bu baax. gis nga alxuraan xam nga lu ñu jàngal képp ku def lu baax yàlla fay la kon sëy mënoo cee sonn mukk def ci lu baax te yàlla du la fay. parce que yàlla moom du wax dara lu mu dul def te xam nga ni muñ yàlla dafa am meññeent boo xam ne par force danga koy lekk ndax muñ dafa metti dafa naqari. soo muñee muñ dafa mel ni garab meññeent yi si nga xam ne moo ci nekk soo munee muñ rek danga koy lekk mais soo munta muñ doo ko roose doo ko toppatoo garab gi day dee doo mus a jariñoo ci meññeent yooyu. moo tax jigéen boo xamante ni bëgg na am doom yu baax il faut mu am maîtrise ci boppam mun a muñal borom këram mun a toppatoo borom këram mun a defal borom këram lu sedd xolam. dañuy wax ne borom kër bu xolam seddul pour say doom seen xol sedd dafay jafe. te xam ngeen ne doom neama la bànneex la boo xam ni yàlla moo koy xéewale te tax du ñëpp la koy xéewale léeg-léeg mu am ñu mu ko xéewale am ñoo xam ne sax daf leen koo xañ. kon doom neama la pour nga am doom jooju nag maîtriser ko mën doom jooju jariñ la ëllëg àdduna ak alaaxira il faut nga tarbiyu bàyyi doom ji il faut nga bànneexal ko il faut nga dalal ko il faut nga muñal ko il faut nga jël ko def ko sa wéeruwaay. góor danga koy jël def ko muy sa soutien def ko muy sa wéeruwaay su kontaanee rek soo amee doom ñaari sa doom jooju kontaan. mbokk jullit yi lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci jigéen ci biir néegu sëyam. ñu ngi leen di masawaat coono bu baax a baax di wax aqulu ma tasmaun astaghfirullah lii wa lakum fastaghfiruhu. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kane di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum.